jërëjëf mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi tey doxantu nan ñëw fii Seras def fi micro territoire si diggante combat yi nga xam ne ñoo am samedi ak dimanche ak combat la 5 mars bi ci jiitu mooy samedi dimanche Gackou 2 ak Bébé Diène ñëpp xam na ne Assane Ndiaye moo ko tëgg mu nekk combat yu neex 5 grands combats bu ñu jógee ci loolu dañuy ñëw ci li nga xam mooy le 12 février Eric Favre moo tëdd ànd ak moo tëgg di moins ànd ak Line production mu nekk ay combat yu neex tamit Bombardier borom guddi Mbour mu bëre woon ak Tapha Tine le 23 juin 2012 wala le 24 juillet le 24 juin 2012 mu nekkan combat bu neex bu të arrêt de médecin la combat bi mujjee jeexee Tapha Tine ñibbi ak victoire bi Bombardier dem këram toogaat xoolaat combat bi ba xelam mayaat ko ay at mu jëlaat revanche bi digganteem ak Tapha Tine ñu war a leeral dimanche incha allah Mame Balla top 5 dina fa bëri ak ki nga xam mooy Caatu Yaraax waaye mbokk yi Tonnerre ak Njaaxum mbokk yi Wës Jàmbaar ak Maga Seck bari na ndaanaan yu fay bëree tàkkusaan googa le 5 mars nag Reug-Reug ak Sa Thiès ñooy bëree ñu ñëw fas yéene dugg amateur yi fii ci ndékkikaay bi fi ñuy ndékkee ba pare doog a dem daani seen doole moo du bu Reug-Reug moom maa ngi ko fi seen moo ñu dalal tey ñëpp xam nañ ko ñu fas yéene dugg waxtaan ak ñoom nan lañ gisee lamb yi samedi ak dimanche ak le 5 mars topp ma Xalil bu ko defee ma dugg ci biir ma waxtaan ak gars yi ba xam ñan laa fay fekk. ndekkee de amateur yi ñaari yaay faal ñoo fi nekk am na ci koo xam ne moom lakk yàpp rek lay def xaw ma kum ci doon ci ñoom ñaar Xalil ak may topp rek bu ko defee ñu ne 10 dugg ci biir. yaakaar naa ne fii amateur yu mag a mag dañ fii ndekkee doo ko dem làmb ja bul def lan xale yaakaar naa ne ñu ngi si place bi de tarkal waaye xale yi waaye demal joxe waaw demal mën naa nekk maa lay siyaar yow ci loo ne kaay dangaw doo daw de maa lay bëggee yaa ngi si jàmm maa ngi si jàmm ndaga Seras mu ngi nii rek fan ngeen nekk ci Seras pour amateurs yi nga xamante dañuy ndékki doo ko dem stade. ñu ngi Seras boo ñëwee ba porte Seras technopole bi rek. waaw boo ñëwee si technopole bi rek en face porte bi rek entrée bu mag bi. fa lañ nekk lan ak lan ngeen fiy jaay. yàpp lañ fiy jaay bu neex sax. yàpp bi neex na. ah macha allah yéen xam nga ci dara ma ñam tey neex na. ah chaque jour yee fi am. lii mu am fii nii. ok waaw lampe faal. prix bi fan la commencé. 1000 francs la commencé à partir de 1000 francs. yomb na de. wallaay fii la am. fi nekk lu neex lépp 1000 francs la commencé jëm kaw. 1000 francs la commencé jëm kaw. ok macha allah. yàpp la nag lan béy ak wala xar supp am na en même temps aussi. supp dañ supp yi neex. di faj gaa yi. dugg ci yax yi yaa ma gën a xam. ok kii daa bañ a wax mais képp naa ko maa lay si. faaw nga wax. ci loo ne. maa ngi sant bu baax. baa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. naka Seras. ça va Seras a ngi nii rek. ok ban côté ngeen nekk fii Seras pour man moom li ma fi ñam tey neex na te bu ma ko waxee amateurs yi dinañ fi ñëw nga wax lieu bi bu ko defee gars yi man di fi ndékk see. ñoo ngi fii en face Seras porte Seras bi. ak xëy yu baax la ñuy jaay nooy nepp fokkul benn bañ. Iliman Fall mais moo ñu koy jaay mooy borom Seras. waaw lu mu jaayul baaxul. moo ñu jaay yàpp bi. macha allah 1000 francs la commencé jëm kaw am na supp am na lépp. fii lay neexee daal. lépp fii la. kan mooy sa mbër. kan mooy sa mbër. man non Balla Gaye mooy sama mbër. numéro 2. oh Massa waay. billaay. Massa ci défaite bi nga jógee Massa waay. garaaw na 1000 défaite moom laa bëgg. ndeysaan yéen da ngeen a fidèle supporter yi Balla Gaye. da ngeen a fidèle quoi. dañoo fidèle dañoo bëgg rek. ndeysaan dañoo xas ba bëgg rek. kan mooy mbërëm. dieu de soc am nañu loo mën ko Modou xaraj loo barki yéen ci borom parcelle. waaw kenn du moom ci mi réew. billaahi xale 26 boobu. ñoo ko bëgg a pire. seen combat bu dee taxaw nu ngeen nekkee woon fii. ah yaa ma gën a xam rek yaa ma gën a xam. door na la 2 heures. même bu dul daal sa séeréer bi pël xam nga rek ay kal lañu avant tout yaa ma gën a xam waaw suñu patron nag mu ngi ne la joor seen Charles Demba Sène. dem nga présenté ñu ko. la joor. maa ngi ziar. ñu ngi delloo ziar yàlla nangu. naka Seras. sant ak muñ ak moytu rek. nu ngeen nekkee fii ak liggéey bi. waaw fii liggéey rek dóor waar rek affaire de Baye Fall la. nekk ci rek ala accu daal te bu bàyyi. ban côté ngeen nekkee Seras. ñun ñu ngi en face Seras si bunt bi noonu rek ci garab gi. dibiteri bi garab gi la tudd. ASC garab gi mi ngi nii.
mais li ma fi ndekkee tey yëpp yàpp bi nii lay continuer di neex wala. lu ko daax dañuy doog a commencé nii fekk. dama cee dal tey. non day doog a commencé fa nga fekk affaire yi pareegul sax. yëpp pareegul yi si war a dem yëpp pareegul moo tax suba teel la xam nga rek benn instant. ok kan mooy sa mbër. man waa Pikine rek. waa Pikine AS Pikine. voilà. mais am ngeen combat de Modou Lo ak Boy Niang. non loolu du combat. déet waay. arbitre baax fa bàyyi. déet waay fan yii ñime ngeen de. arbitre baax fa bàyyi arbitre bi. moo ko teree daanu. moom xam na lool. dimanche la face to face bi TFM. loolu méttiwul dañ koy gérer incha allah. incha allah waaw. jaajëf. Gara maa ngi siyaar. waaw doole siyaar baay. naka Seras. waaye Seras mi ngi di neex rek am tawfeex am jàmm ak salaam ñoo si jàmm baax a baax. tey dañ fi ñëwoon def micro-trottoir di laajte samedi Assane Ndiaye moo tëgg Bébé Diène ak Gackou 2 xam nga ñaari mbër yooyu. waaw xam naa ne baax Bébé Diène ak Gackou 2. waaw ñaari xale yu mën a bëri leen de. Bébé Diène tamit na def ndànk ndax bopp Gackou daa mën a bëree. bu deful ndànk rek mën na koo nax daan ko. lam boo ji ñëw da ngay ànd ak sa tey ak sa bakkan bul jàpp ne mbër mi maa ko man rek lu ma neex laay def da ngay xaar ba am buntu def nga am résultat. waaye boo ñëwee yaakaar mbër bi yaa ko man rek da ngay nax sa bopp mën nga am defet bu la bett. ok combat boobu mën naa yàgg. non combat boobu du yàgg ndax ñaari xale yu am jom lañu. dañuy guerre dañuy xeex dañuy bëree. ñoo mën a bëre mën a xeex du yàgg. lan ngay wax Assane Ndiaye bi tëgg combat bi. ah Assane Ndiaye yàlla am jàmm ak salaam rek ndax tëgg na combat bu neex. te lu mu yaakaar na mën na cee nekk rek mën na cee nekk. yàlla nag yàlla defal jàmm ak tawfeex rek mu jën cee jàmm ak salaam. dimanche bi nag làmb am na de guddi Mbour la géant di Bawol. kon baax na mooy Bombardier Tapha Tine ak Bombardier combat bu neex la te Tapha Tine déglu naa ko ne la combat bi du ma 2 minutes. du ma 2 minutes non d'accord ma ci loolu. na def ndànk ndax Bombardier mbër bu mag la te am na doole te daa am poids du mbër mi ni pousse rek mu dem. Tapha Tine nag moom laa faral de waaye na def ndànk attention bu dee yaakaar ne moom Tapha Tine moo man Bombardier day nax boppam na teey bëri ci takk ak teraanga bu ñëwee daan ko jël bu leer waaye bu ñëwee yaakaar na koy pousse rek dem mën naa am lu ko bett mën naa am naqar boobu na def ndànk. doom daan moom gis ma ko si mën naa am xeex waaye doom daan gis ma ko si ñoom ñaar ñëpp dañoo diis Bombardier neexul mbër moo xam ne neex naa dóor mu daanu xam nga fan la neexee nga daan ko nga dàq ko mu ñëw nga fax mu def 4 appuis mën naa gaayo foofu waaye pour nga dóor ko rek mu daanu non yombul ci Bombardier. non du ma mbër sax non nekkoon naa ci waaye bàyyi naa. non ñu bàyyi bari na nag sama saar yi. xam nga liggéey bi rek moo tax ñu bàyyi ko kii ma nekkoon suñu champion mu bàyyi léegi instant yi dañuy entraîné pour forme nii rek buñ paree liggéey dañ dem géej nekk fay entraîné benn heure bi ñibbi si waat buñ xëyee nekkal suñu job noonu la ñuy nekkee ñun chaque tout le temps daal noonu la ñuy nekkee. si loo ne ndekki nga ba pare. waaw ndekki naa ba pare. nga présenté wu. auzubillahi mina shaytaani rajim ginnaaw ma sant yàlla julli ci yàlla bi sant sama ñaari waajur waaw léegi yow la kan. man la Salora ñu gën koo xam ci Elimane Fall Salora ñu gën koo xam ci Elimane Fall ok Salora. waaw. ok Salora tey ñu ñëw fii def fi micro-trottoir samedi ak dimanche lamb dafa am Gackou 2 ak Bébé Diène xam nga leen. xam naa leen bu baax a baax. loo xam ci ñoom ñaari champion yi mag lan waaye Bébé Diène moom mooy favori bi mooy favori. foo ko teg. foo ko teg Bébé Diène moo ëpp bëre. moo ëpp bëre moo dàq bëre moo ëpp doole. ah Gackou 2. Gackou 2 xam naa Gackou 2 xam naa Bébé Diène seetaan leen ñoom ñaar ñëpp mbapat waaye Bébé Diène wax dëgg yàlla moo gën a bëre moo gën a bënn. moo gën a fendi bëre moo gën a fendi bëre. ok xeex ba nag. xeex ba moom ci Gackou 2 lañ ko gën a séntu waaye bëre bi ci Bébé Diène la nekk ci Bébé Diène la nekk. ok combat mën ngaa séntu mu yàgg. non du yàgg bu ñu jàppantee rek sit am. lan moo waral loolu ay bërekat lañ wala ay la. ay bërekat lañ te Bébé Diène bu jàppee du bàyyi te daa bëgg bëre suuf. daa bëgg bëre suuf. yaa ngi koy bëgg a xam nag. waaw heure bu ñu jàppantee làmb di jeex. ñoom ñaar heure bu ñu jàppantee ndax Bébé Diène ku gis ni mu bëreeg rek. xam nga ni kon bu bëreeg Gackou 2 làmb ju rek ngay gis. heure bu ñu jàppantee bu neexee yàlla ku xef doo gis jëli bi. loolu moom maa la ko mën a seedeel. lan lay wax Assane Ndiaye promoteur bi tëgg combat bi. bi tëgg combat bi moom dañ koy ñaanal yàlla mu am réussite totale rek. waaw loolu la koy ñaanal ndax wax dëgg yàlla daa xam moom mbër yi muy tëgg saa su ne da koo xam daa xam lu neex moom li neex amateur rek moom neex na ko te daa xam mbër yi 100% dafa nekk seen biir or bu làmb ju mu monté mooy loolu day neex trop wax dëgg yàlla dañ koy ñaanal lépp lu mu ci séentu rek suñu borom defal ko ci barke Sidna Mohamed loolu lañ koy ñaanal. lamb dimanche bi Bombardier ak Tapha Tine revanche. Tapha Tine moom wax dëgg yàlla Tapha Tine bu yaakaaree lam indi woon bee passé 2012 moom lay indiwaat
day nax boppam ndax Bombardier nekk na benn poids lourd boo xam te ni boo nee ko tey ma jëlee la fi rek du fi jóg te avion moom bala moo jóg il faut mu décoller ndànk soo ko jóg waaye boo nee ko tey nga jóge fi saa su ne da lay daan facilement ku ko xool gis ko ci Balla Gaye rek waaw gis nga Eumeu Sène mi ko daan ñaari yoon day naxanteeg moom heure bu naxanteeg moom bu jógee rek mu jàpp ko daan ko Bombardier bu buusewul neexul daan il faut mu déplacé bu déplacé wu rek doo ko daan. kon bu ma la déggee Tapha Tine bu naxantewul mënta daan. Tapha Tine bu naxantewul mënu ko daan non bu naxantewul moom wax dëgg yàlla mënu ko daan wala ñoom ñaar ardo dañ fay dana fa bari wala ñu gën faa guddee comme la woon fa woon 2012 rek waaw. ok Bombardier lu mu war a def. Bombardier lu mu war a def gannaaw moom pour l'instant nii moom ci fin carrière am la ne na toog ci tànkam rek xool lu mu indi mu fekk ko ci loolu kese lañ koy conseillé warul yàkkamti loolu kese la waaw. naka Seras fii. waaw Seras moom wax dëgg yàlla moom sant yàlla bu baax a baax waaw sant nañ yàlla bu baax waaw wax dëgg yàlla sant nañ yàlla moom waaw. jaajëf Saalum jaajëf. Saalum maa ngi siyaar. acca Mourou Anta ñu ngi lay siyaar. delloo la siyaar waaye sant naa yaa ngi si jàmm. naka Seras fii. waaw Seras ñu ngi nii yaa ma gën a xam di dóor di taxale incha allah ñu ngi si liggéey bu baax a baax. tey ñu ñëwoon fii def micro-trottoir samedi ak dimanche samedi la ñuy njëkkee Bébé Diène ak Gackou 2 yaakaar naa war nga leen a xam ci làmb parce que chaque dimanche ma gis la stade. waaw Bébé Diène Gackou 2 xam nañ leen si làmb ku nekk def na say preuve parce que Gackou 2 nekk na boo xoolee taay bi moo ko xaw a sonal sax mais waroon na passé fii si làmb parce que jeexal na ay moromam daanaka boo yi fi dëgëroon yëpp tolloo ñoom daan na leen ñoom ñëpp. bon Bébé Diène tamit def na ay preuve si dóor bi def na preuve si simple bi moom si simple sax lan ko gënoon a xamee mais ñëw na si róor tamit def si ay preuve parce que am na ñun si daan na ñoom Fourière affaire booy seetee defet yi si am ay Tyson gin gi ne ñoo ko si daan bëriwul quoi affaire yooyu noonu waaw. Gackou 2 tamit compétir na parce que def naa daaw bëri na ñaar yoon xama parce que bëri na Boy Dakar bëri ak Petit Niang daan na leen booy bee tamit xaw na gëj a compétir boo seetee ak problème yi mu amoon affaire yooyu noonu mais génnaan na te bam ni ñu ko gisee quoi am na doole quoi ba pare gis nañ waa iki dem dar ko kon am nañ yaakaar si moom. muy ko mën naa yàgg. combat boobu waa yàgg moo bu nee la nag yàgg moo si gën a kii. moo si gën a jege mënul yomb parce que danoo tolloo taay ba pare tolloo doy te damaa seet Gackou 2 du xeexkat bëre lay sercé te kee tamit bëre lay sercé moo tax te ñoom ñaar ñëpp danoo am jàpp Bébé Diène bu la ngaamoo sa ngemb balaa bàyyi loolu moo tax day yàgg mënul yomb mais bu doon maay Gackou 2 su ma ko andi woon dama naan ko mu wàcc si tànkam xeex jéem a xeex jaxase ko tuuti bërekat waaw bërekat da ngay xeex ak moom jaxase ko tuuti waaw parce que dama seetlu Bébé Diène combat yi mu xaw a ñàkk yëpp gars yi dañ ko xaw a jaxase si xeex boo ko bëlefee si xeex bërekat da nga koy bëlefee si xeex ba pare soo ko bëree ak moom mais boo bëggee ñëw wàcc si lim mane nga fekk sa combat bi day mën nga fa jëlee defet noonu lay demee. ok beneen combat Boy Dakar Ronaldinho combat jinne bi. waaw combat jinne la mais Boy Dakar mooy favori damay yaakaar moo ëpp doole parce que ni mu toll doole ji ëpp na noonu waaw Ronaldinho nag mën na bëre jóge na si defet waaw mais mën na bëre quoi mais booy bee mooy favori quoi Boy Dakar waaw. ok combat boobu nag yaakaar naa amoon na luus parce que recours am na ca moom ak Kaaw Gourdin nee na moo gagné ci recours mais digg géew ba Kaaw moo daanoon combat dimanche bi noo ko gisee. combat dimanche Bombardier Tapha Tine combat bu neex gis naa Tapha Tine démb mu wàññi poids bi ma xam ne tey day bëre si. mais est-ce que wóor na li mu wàññi jeex na de. waaw jeex na mais bu bëggee bëreen fa mu wàññee ko mais li amoon bu njëkk. waaw 2012. bu amaatee bu mu la bett. waaw li nga wax loolu métti na de sa waay. maay wax ak yow Tapha Tine bu bëree mu dëgër day rocceeku xeex. day samp jaaga parce que loxo yi gudd na tey day bëree kor te loolu du arrangé Bombardier te su koree mu neex dootu ko bàyyeeti foofu la koy jàpp bool mooy def noonu loolu laa la wax. combat mën naa am dóor mu daanu. waaw peut-être du si yomb parce que Bombardier neexul dóor mu daanu quoi Bombardier soo seetee neexul dóor mu daanu waaw parce que combat mi bëri daanaka xeex bi lay gën a favoriser dafa mel ni ko xam ni xeexee quoi mën nga kaa bañ a dóor mu daanu mais bu ko Tapha Tine daal solul dóor ko placage gëm naa li amoon 2012 mën naa maa de parce que Tapha Tine gëm naa ne bu bëree mu dëgg day rocceeku xeex parce que day xam ne xeex bi avantage la si moom parce que daf ko sut ëpp ko relance te Tapha Tine bu wàccee si tànkam di direeku Bombardier bu ko jéemee song bu tegee loxo bi su koree bu siggee ardo mën naa am yoon
te su ardo bu amee yoon da siy continuer loolu mooy xama foo làmb sab loxo xama delloo ko fa waaw loolu mën na amaat si làmb ji waaw incha allah. kaay bi moom mujjee si Modou. yaakaar naa nag ci Modou laay mujjee Modou bu rëg-rëg Modou borom la 5 mars. léegi nag maa ngi siyaar baax di la bëggee. jëloo siyaar. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax. naka Seras. Seras moo ngi nii rek tey moom macha allah. tey neex na quoi. tey moom macha allah Seras neex na macha allah. fi door de neex na xam nga. waaw tey moom macha allah moom. waaw di nuyu ñëpp di sant ñëpp di ñaan Sénégal yal na fi jàmm sax. amiin. waaw di ñaanal sama grand yi nii yëpp. ñi toog fii ñëpp. ak ñi ñëwul yal na leen yàlla defal jàmm. amiin. et puis li dafa neex ñoom sama grand lañ lu yàgg la daal lu yàgg la ma toog ñoom tey rek man dama kontaan nii plaisir la dama kontaan. ok am nga mbër. waaw man am naa mbër. kan la. Balla Gaye mooy sama mbër. numéro 2. numéro 2 waaw. oh massa waay ci li nga jógee. waaw bu mu wàññeekoo laa bàyyi lamb. ndeysaan. mooy sama mbër waaw Balla Gaye mooy sama mbër. ok lan nga gis si moom. Balla Gaye xanaa rek jéem a defaruwaat rek dugaat rek. lamb moom noonu la. waaw daanak daanu te et puis lamb maanaam. première bi la quoi parce que ñun ñii ñëpp ci lamb lañ nekkoon mais bu ñu demee ba à la fin gis nga ñu lamb noonu la rek moo tax bu la arrivé rek sante ko yàlla ndax da nga doon daan kon boo daanoo rek sante ko sunu borom ndax ñi nga doon daan ay doomi aadama lañ. macha allah waaw. lambi samedi ji Bébé Diène Gackou 2 xam nga leen. Bébé Diène Gackou 2 waaw xam naa leen. noo gisee combat boobu. combat boobu de combat la comme combat yi rek waaw combat la comme ku nekk nag mën ngaa daan sa morom ñoom ñaar ku nekk ay xele lañ. waaw ku nekk entraîné nga yaa ngi en forme daal ku nekk mën ngaa daan sa morom. combat dimanche bi. combat dimanche bi Tapha Tine Bombardier. combat boobu dina métti lool. combat bu nar a métti lay doon dimanche la de. si combat bu nar a métti lay doon. métti ëpp naa def di. si combat boobu kenn daan mu jeex rek combat boobu man ban combat la ma jox mooy combat bu njëkk bi la ma jox. 2012. 2012 ba moom la ma jox loolu métti na de sa waay. Tapha Tine loolu la indi. te Bombardier bu njëkkoon métti na de. non boobu moo ñëwaat. lii moo la ko wax. mais est-ce que attan nañ ko 2012 ak léegi ay at a dox ci diggante bi. at a dox ci diggante bi si. est-ce que attan nañ la xewoon foofu. non attan nañ ko lamb moom entraînement la rek. ak defaruwaat. waaw mbër du jeex. mbër du jeex xanaa ñàkk a defaru rek. ak ñàkk a def lu ñu la wax. ak lu lamb laaj. waaw mais defaruwaat la rek. mais combat boobu mooy ñëwaat. waaw yéen it ma leen di sant. waaw ci émission bu rafet bi nii yéen yëpp. waaw macha allah. jaajëf le grand macha allah. grand bi fii la bawoo bilaay walaay. loolu dëggantaan c'est que boy bi séeréer la quoi. moo tax ma koy ruubee. noonu rek la demee. ok kan mooy sa mbër. man Kaaw Gourdin bu Dalifor ak boy mbëru Dalifor yi ñooy sama mbër. waaw mais noonu la demee. day daan ba pare tëbali. waaw mais noonu la demee bilaay. ndigal lam de ndigal. non noonu la demee dañuy daan ndigal incha allah bilaay du yàgg sax. barke Serigne Bamba. lamb samedi bi noo gisee. waaw mais lamb samedi bi man waaw dama jàpp ne du yàgg ndax Bébé Diène moo gën a compétir booy boobu noonu pour man quoi. Bébé Diène gëj naa bëre de. non maanaam même bu fekkee gëj na bëre sax moo ko gën a mbapat quoi. waaw te fu mu ko jàpp lamb ji jeex bu soobee yàlla. noonu rek lay dem xeeb nga Gackou de. Gackou champion la mais du caaxaan billaahi booy bu ko jàppee lamb ji jeex man maa la ko wax bindal loolu noonu tee ko du yàgg sax barke Sëñ Bamba. lamb dimanche bi. waaw dimanche bi man Tapha Tine moom xaw a jaaxal parce que bu jàppee ne lu mu amoon 2012 lay amaat. non mu ngi nax boppam parce que poids bu mu wàññi moo ma jaaxal ci moom quoi. waaw bu jàppee ne nag day ñëw def lu mu defoon 2012. non man ragal naa ne mu ngi nax boppam quoi parce que poids bee mu wàññi man moo ma jaaxal bu tàmpaloog sa waay rek sa waay mën na ko def lu métti. est-ce que bëggut a xeex bañ a non même bu dee day xeex après sa waay dina sóor lu amoon 2012. waaw li mu amoon 2012 mënu ko amaat ci sa waay ardo bu métti boobu noonu. non góob ne dina am bu soobee yàlla. bilaay walaay noonu la demee grand bi. dóor mu daanu mën na am si. non mënu ci am sax mënu ci am moom mënul dóor Bombardier mu daanu mais jàpp naa ne bu juumee lu ndaw Bombardier def ko ko. xanaa bay 52 nga faral. non faraluma ko sax mais dañuy wax logique lamb rek parce que pour man poids bi mu wàññi waru du woon cëram quoi. waaw waru woon wàññi poids moom lu mu gënoon diis moo nekkoon avantage am comme ni wàññi poids bi quoi. waaw loolu moo ma xaw a jaaxal loolu ma def effet ci lamb jooju noonu billaahi. waaw mun na nekk kay billaahi ku ne mun nga daan sa morom mais poids bi mu yor nii man góob na dina yëngal sa waay waaw billaahi góob ma ko. ok am na solo. maa lay ziar. delloo ziar grand. ci loo ne. muy sant bu baax kay. kan mooy sa mbër. gaan bi mooy sama mbër. kii kan la. kii mooy Baye Mandione numéro 2. Baye Mandione numéro 2. waaw moom laa ko tuddee waaw. ok. da ngay ruubee sa waay. non non champion la xanaa gisoo ko. mbër la mbër la mbër de. ah mu Boubacar nga bëgg. waaw champion la. bàyyi. non bàyyagul de daa amagul combat rek.
ba dee écurie la. écurie Dalifor la nekk. Dalifor waaw Dalifor waaw. am na licence. am na licence waaw. kan mooy ménager. Kaan bàyyi bi. ah Modou. Modou mooy ménager am waaw. am na solo léegi tey dañ fi ñëwoon di laajte combat Bébé Diène ak Gackou 2 samedi Assane Ndiaye moo ko tëgg nan nga gisee combat boobu. non combat boobu xam naa ne moom dina neex moom parce que ñoom ay bërekat lañ quoi. combat bu neex la. waaw am naa ci yaakaar moom. waaw bëre bu neex la moom. bëre mën na ci am. waaw bëre mën na ci am parce que ñoom ay ndaanaan lañ quoi ay xale lañ. waaw bëri dina fa feeñ incha allah. lambu dimanche bi. lambu dimanche moom xam naa ne moom tafaatin bi quoi. waaw maa ngi ci tafa. yaa ngi ci tafa maa ngi ci tafa waaw. mais démb daa wàññeeku ba mel ni basketteur. mais loolu moo baax sax loolu moo baax parce que daan na bëre quoi daan na bëre moo tax ma ñu poids bi waaw loolu moo baax tafa foog poids bi wàññeeku quoi mun a bëre. bëre mun a feeñ waaw. bu oyofee est-ce que du ko jaaxal. non tafa takkusaan bu ne am na ko. loolu jaaxalu ko. takkusaan bu ne am na ko. loolu jaaxalu ko. walbit gang mën na ci am. non bëre dina fa feeñ. bëre rek waaw bëre rek waaw loolu laa gis quoi. maa ngi bëgg si yow. jaajëf jàmbaar. les grand bee nee na yow yaay mbërëm ma laaj la ba xam nag ma naar yaa ngi nii ci loone waaye sant alhamdulilah gars yi. yaa ngi jàmm. sant wér-wér. mbër nga. man non mbër laa woon waaw. non bàyyi ma sax dama nekk si ay tolof rek waaw. tolof yi defet wala ñàkk combat wala. non nekk maanaam tolof aduna rek si ay nekk si ay bagage rek waaw yaa ma gar xam waaw liggéey bi njatt la quoi. waaw mais xam nga waa kër geeg yooyu waaw yaa ma gar xam mais ñu ngi waajaat quoi. waaw ñu ngi waajaat ñu ngi ci entraînement yi quoi. champion yaa ngi ci tuusi. waaw ñu ngi si non newuñu si tuusi sax ñu ngi ci biir. moom remplaçant gogo. non waaw mais dara mën na nekk waaw loolu amaana mën na nekk. ok kan mooy sa mbër ci lambi Sénégal. waaw man moom wax dëgg maa ngi dëkk Dalifor quoi Kaw Gourné mooy sama mbër. waaw ak booy Dalifor yi quoi. waaw ñoom caat Dalifor Kaw Gourné ay ñoom Moussa Ndoye gars yooyu. waaw ñoo samay mbër quoi. ok lamb samedi bi noo gisee. waaw lamb samedi bi nag lamb la nag quoi. xamuñu bëri fu mu toll nii Bébé Diène lañ favoriser. mais xamuñu Gackou 2. Gackou 2 champion la. nga dëgg de. maam Serval xamuñu ko xëy na ñi amaana gars yi di wax yëpp ñu bëri dañ ko gëj a gis mais Gackou 2 xoolal bërëkat la billaahi bërëkat la mook Petit Niang rek loolu rek maanaam war na yee waa Sénégal yëpp waaw ak Boy Dakar waaw gis nga waaw gis nga mais nag ñoom xamuñu loolu nag ñoom fu mu toll nii maanaam booy bi fu mu toll fugu lay demee waaw fu mu toll nii booy bi fugu lay demee mais nag gis nga bu arbitre sifflé bu doxee si kawam rek nga gis lu yéeme billaahi Gackou 2 mbër du ko songu maanaam bu ñu laajoon Petit Niang dañ xam ne kooku maanaam mbër du ko songo waaw mais nag lamb la rek quoi waaw gëm naa tamit ci bëre lay jeexee waaw ci bëre lay jeexee. boo jógee samedi ñëw dimanche. waaw dimanche moom waaw ñun moom Bombardier lañ faral. waaw te day ñaan yàlla mu dóor Tapha Tine mu daanu. déet dóor mu daanu ëpp na. non mën na nekk. déet man bëgguma loolu. non maa mu boof ko. waaw mu dugg comme ni doon Modou Lo mu boof. waaw na ko boof. waaw da ko war a boof. da ko ëpp doole ba koy boof. non si ma ko ëpp doole parce que Tapha Tine boo gisee poids bu mu indi nii poids bi baaxul. athlète la de athlète. non daf ñu gën a arrangé parce que day jàpp ne li amoon 2012 mooy amaat ba léegi te loolu maanaam wane na Bombardier léegi dafa ñor si làmb parce que boo xool li mu bëreeg Balla Gaye ak li mu bëreeg Eumeu Sène nga xam ne maanaam xëy na erreur amoon na foofu mais xam nga ne kii maanaam mu ngi ñëwaat waaw mbër la quoi champion la yal na ko yàlla may ndam yàlla na dóor sa waay mu daanu. non bal dóor mu daanu. non bëgguma ko. mën na nekk maanaam Tapha Tine xam li problème bi. baal sa maanaam mbër bu mu jekku rek moo loolu yaa ma gën a xam. day doore moom. waaw mais day doore bi nag da koy yemale ay Pikine ak yooyu affaire yooyu yaa ma gën a xam waaw du ko indi fii waaw. jaajëf waay rafet. ayca Khalil yaakaar naa fii laay mujjee nag keroog gis naa la TFM Modou ngay ruube waa Géejawaay ginnaaw ba ma la nuyoo baal waa Géejawaay la 5 mars nga sekk ak ñoom maa lay siyaar. waaw sant bu baax a baax. waa Géejawaay sant lépp jàmm. alhamdulilah. waa Géejawaay dama la xam. déet baal tooñ. non dama la xam. loo xam ci ñoom. dama la maîtriser. kii xam na ci dara. Balla Gaye lañ doon supporté ñun ñaar. ah yéen ñaar. ñoo ko njëkk a supporté ci kalaaf ba. waxuma la boobu doonagul champion. 2005. 2005 lañ ko njëkk a supporté fii ñu ñaar kese ñoo ko supporté woon. Dalifor bu mu daj kese Dalifor bu mu daj. loolu yàgg na de. waaw. kon foofu ba Reug Reug ñëw fi. waaw ba Reug Reug ñëw ba juddu ba màgg. ok waaw léegi jeex na toxu ciment. waaw mais kaw suñu deret la. ok séeréer. waaw ak lébu. mais Modou nag ñu waxante dëgg sérieusement am ngeen combat Reug Reug moom am na combat moom. am na combat mais loolu du combat loolu xam nga lamb mu amul logique. lamb mu amul logique.
mais Reug Reug ak Sa Thiès bu ñu leen tegaloon fii. waaw 20 combats. mun naa teg sama bien. Sa Thiès du am rëpp. mais nag lamb mooy loo xam ne mën ngaa mun nit ki fu mu daan la. ah sa waay yow wóolu nga Reug Reug mii de. waaye Reug Reug dañ ko xam dama ko xam. dama ko seetaan fu nekk seetaan nga ko fu nekk. yow rapporté nga ko fu nekk. waaw loolu de am na moom. waaw du sa daaw du fenn fépp. saa yu problème moo sa am moo koy lijjanti. ci ligue simple bi. boo koy dee laajal gars yi demoon doosa. ok mais nag man li ma lay laaj Sa Thiès. mbër da koy wër ndomba mu génn ci. day jekkat yi daan boo ko jekkoo mu daan la. ñaanal ma ko yàlla ci combat boobu mu def loolu. waaw ñaanal ma ko loolu. te ñaanal ma ko yàlla sax moom arbitre ne prix mu daw jëm ci kaw Reug Reug. non day ñëw moom. waaw bu dawee ñëw na day gën a yomb. ah day ñëw de. bu dawee ñëw dina daanu jëli boo xam ne mosu ko daanu ci àddunaam. combat bi ñeme nga see teg sa xaalis. ñeme naa teg camion. camion ku mën a teg camion na ñëw. déedéet waay. Modou Ba sa caaxaan yi. am nga gis ñu am di sax di teg oto yu ndaw. man camion laay teg. kay moom nee na day teg otoom Sa Thiès aussi tamit nee na day teg otoom. kin ko wax de Sa Thiès. am nañ benn commune bu tudd Adama Ndiaye. boo xam ne xam nga ko xaritu balagee la. ay camion la ay 12 heures nañoo ñu teg camion. yow kay waxal ak Adama fii dinaa dem Géejawaay. waaw ba dem Adama Ndiaye boo ñëwee ñu teg benn camion ak yow na nga teg benn 12 heures ma teg benn 12 heures ñu ñëw. aywa yërëm na après le 5 mars ku. nañ ci woote safar bu nekk ñëw jël safaram ñëw jël sama oto. sama safar jël otom. ñu commencé liggéey la temps nga ne instant ku daan sa morom dawal waaw ku daan ko ne liggéey. Modou foo teg combat bi maanaam ci mystique nga ko teg parce que lii ngay wax moom tegoo ko ci bëre tegoo ko fenn. non ci bëre laa ko teg waaw. li ngay wax ni kay daa mel lu la dee nga may wax. xam nga mystique moom. bu koy takar naa tuuti. daan mu réer daanaka la sëriñ waxoon da nga koy fàtte. waaw mbër moom xam nga lu ci am. mooy mystique fan la amee njëriñ. mooy fexeel ba sa mbër bu ko kenn tax. mu ñëw fa mën a fonctionner noonu mën a bëre. ndax mystique loolu lay jëriñ ñu bëri naa dañu yaakaar ne mystique mais mystique mbër yow guñ ko ba nga ne da ngay ñëw rek pousse ko mu daanu. da ngay bëri doo ko daan mais mystique li muy jëriñ mooy da nga sa mbër da nga war a fexe ba mu firi. boo kenn jàpp xel mi daal mu mën a bëre. comme li daal Balla contre Boy Niang tëj xel mi boo xamul lu muy def bu muy song sax calculé lu muy song waaw mais Balla dañoo tëj xelam. waaye daa xam fu mu ne. waaw yow ko xam nga Balla ñëpp seetaan ko même boo ko faralul. seetaan nga ko. du jàpp muy rëcc. mais jàpp tànk di koy génne ci biti. bu doon moom moo ñëw bu ko jàppee du ko génne da koy dugal. Modou Lo mbër dax ko mbot. kuy mbot Modou Lo ngay jàppale. ñaari tànk kenn du ko laal te Balla dafa mu jëli jee tànk bi mu koy kal da ko sànni yu jox dem. waaw. macha allah am na solo léegi nag fi may jeexalee yow mooy làmb samedi bi. xam nga Boy Dakar yow. Boy Dakar xam naa ko waaw. Ronaldinho xam naa ko. noo leen gisee. nu ma leen gisee Boy Dakar moom 1000 chance pour daan. Boy Dakar waaw. maanaam ci bëree ci xeex ci doole. xeex ak doole yëpp moo ko ëpp. Ronaldinho professeur la di. li ma ko ragalal daal mu naagu. def erreur. mu naagu ci combat. waaw naagu ci combat def erreur. mais bu tayloo tuuti. combat bi combat am la. chef super jamono Boy Seye 2. chef super jamono Boy Seye 2. non loolu combat la 50-50 la moom. 50-50. waaw ndax instant ñoom ñaar gis naa li ñuy signature. waaw buñ ko borewaale lamb ji du yàgg te ñëw ñu ne ku ci nekk gépp ku ci boraale li nga signature doo ci génn. Bébé Diène. waaw Bébé Diène Gackou 2 mun naa bëri trop. waaw loolu de dëgg la moom. waaw seetaan naa ko mun naa bëri trop. Bébé Diène tamit saa nañ ko mbapat. mun na bëri mais lu muy signature nii bu ko indi ci lamb ji. ñoom ñaar nag ku ci côté bu dee côté musique bu ñu def. ku ci ëpp loo sarax mboq yaa daan. ci sarax waaw. lamb de ñëpp nee nañ sarax la. waaw mboq mooy seen sarax ñoom ñaar yëpp ku ci saraxu lamb ji mboq la yow yaa ngi koy maye de. waaw ñoom ñaar ku ci ko sarax daan ku ci njëkk a sarax ci ñoom yaay daan waaw. léegi lambu dimanche bi amoon na fi 2012 mu metti lool nag yaakaar naa fa mu mujjee moom arrêt de médecin la. Bombardier dafa mujjee dem ba mënatul bëre ñu jox victoire bi ki nga xam mooy Tapha Tine. waaw lamb jooju Bombardier dafa jël Tapha Tine xamu ko woon. waaw dafa jël Tapha Tine waaw da ko jël te xamu ko. ndax boobu Tapha Tine jógee na ci combat Elton ñëw ñu jox ko Bombardier. léegi Bombardier nag calculé wu ko yaakaar naa ne comme ñi mu daan jàpp di duma rek ñooñu la.
mais yaakaar naa fii nag. waaw bii nag war na ci mën a amee jàngat bu baax sóoraale ko mais bu ko sóoraalewul tawaat ni ma gis day xeex si. waaw. tuuti na de moom. waaw tawaat ni ma gis jëlu intention bëre. est-ce que xeex ba mën naa bëri. xeex ba day bëre. moom bu xeexee te bombu xeexul nag. bombu day xeex. bombu ko dóor mu fayu. waaw mais li ma ragal nag tawaat ni bu jàppee ne li mu naan doo dóoree Bombardier ba passé mun na ko def bii mun naa juum. su ma sañoon na xeex bi na ko woote bu mu ko dëggal war naa mën a daan Bombardier est-ce que xam nga Tapha Tine mbër lamb ji kenn ëpp ko doole. waaw ni mu toll mbor toll noonu. macha allah waaw ni mu toll mbor tollu ko war na mën a jàpp Bombardier imposé ko jàpp ko daan ko. est-ce que yomb na. su ma doon moom su ma jàppee Bombardier dama koy jàpp imposé ko xeex ak moom jàpp ko daan ko ndax mooy xale. ñoom waa Bawol bu ñu seetaanee ba Tapha Tine Bombardier daan Tapha Tine bu yeboo de jar ñu am benn mbër déedéet kon na booy bàyyi bëre war nañu ko seetaan waaw li ñu war a def defal Tapha Tine mooy na ñëw xeex mais bu mu ko déggal mbat lamb day am wor waaw ndax xeex mën ngay dóor yaakaar ne yaa ci nekk mais mën nga encaissé ku perdi waaw du baax mën ngaa dugg bay génn encaissé ku baax Bombardier amul kenn ku encaissé ku am di taxaw wala ku wéd laay am seen premier combat ba biñ ko dóor yaakaar naa da doon génn di ñibbi xanaa wal tooñ daa di deg tànk ama seen bu ko Bombardier dóoree da doon ñibbi Pikine la jëma tout droit da mu tam Pikine daa arrière non da doon ñibbi daa arrière ñëw jël tànk bi non déedéet moo ceeku génn da doon ñibbi Bombardier day ñëw day ñëw def ko attaque bi Bombardier kenn laalu ko Bombardier moo daan moom am na solo léegi nag ma bàyyi la nga tàggoo yaakaar naa ñu ngi ci cëppaandaw. waaw aja xanaa di kontaan ci ñëpp rek di kontaan ci waa Dalifort ak ñii samay client la ñu woon fii laay jëndee fii laay reeree fii laay defee lépp waaw ñoom lu baax la ñuy jaay moo tax bi nga ñëwee ma tourné leen indi leen fii waaw li ñuy jaay dañ koy rey léegi lakk ko léegi jaay la ko mu tàng ngay lekk sa xol di sedd waaw ni nga bëgg lañ la koy defalee di kontaan ci sama gars yi ñi mafia bi ñi samay taalibe lañ tooñ ñi samay taalibe lañ kii sama apprenti la woon kii ñoo bokkoon fi ñu doon jàngee métier moo koy yëpp waaw ak kii Dalifort la dëkk waaw ñu sant mais lamb ji daal même lamb dimanche bi ku ci njëkk a génne lu weex yaa moom lamb ji waaye moo dina xanaa léegi da ngay seet. déedéet sax dama leen wax lu leer rek dama wax li ci am rek. waaw yaa moom saraxe wala ku ko andi. ku ko saraxe la yaa moom lamb ji ku ci njëkk a génne ci ñoom yaa moom lamb ji wala bu ñu ko njëkkee génne sax nga génne lu ëpp loolu. nga génne lu ëpp doublé ko. moom kay gaa yaa ngi lay seetaan. waaw Gaston Production ñëpp a koy seetaan. voilà mu ngi noonu nag loolu mooy am ci lamb ji képp koo ci gis mooy indi sara lu weex ngeen ko saraxe jàppale mooy daan ci lamb ji gépp kuy teg pour mbaar yi teg moo laa koy maye mbaarkat yi xam dañuy teg sa xaalis ñu may seen xaalis waaw ok merci kontaan ñu jaajëf mbokk yi yaakaar naa ne kon tey gis ngeen tour bi nga xam ne def nañ ko fii Seras Modou ànd ak gaayam yëpp macha allah ñu waxtaane ko noonu la ñuy def bu passé incha allah rabbi yeneen combat yi amaat yëpp dina ñëw Seras waxtaane ko ak amateurs yi mbokk yi di leen jox di daje ba beneen ci Gaston Production Xalil jërëjëf